mbokk internet yi Wassare TV te ñoo ngi nuyu encore une fois ñoo ngi waat nii si buntu université fekk si waat waa kan waa Bidew Events tey nag nekk 19e journée si weeru koor gi alors ñoo ngi taxaw kii Papis moom itam bokk si membre Bidew Events Papis ñoo ngi lay nuyu. asalaamaaleykum yéen waa Wassare TV di nuyuwaat suñu mbokki taalibe yi daje yi ñëpp góor ak jigéen ñu ngi leen ñuy sant di leen gërëm waaw tey ni ñu ko waxee rek tey mooy suñuy 19e journée si weerum koor bi quoi. di ko sant ak di ko gërëm na quoi di sant yàlla bu baax a baax parce que niñ ko tàmbalee si premier jour bi noonu nañ ko nekkaate ba si 19e jour bi te noonu nañ koy jeexalee waatee tamit si kàttanu yàlla suñuy borom quoi di sant ñëpp nag di gërëm ñëpp parce que lii nag moom dafa doon loo xam ne nag moom yombul na quoi parce que lu toll ni weerum koor nga bëgg ko assurer ba weeru koor bi yëpp jeex ñoo xam ne xam nga dañuy liggéey ñoo xam ne moom seen bopp ñi ay étudiant lañ ñii dañuy takkale rek te teewul chaque ngoon dañ fi daje ñun ñëpp xam nga ñu nekk benn gëm-gëm bi benn fula bi ak benn fayda bi ñu daje fi ñun ñëpp xam nga di joxe ay ndog yooyu noonu quoi loolu doonul lu yomb quoi si ay xale yoo xam ne ay xale yu ndaw lañ parce que heure bii nii kenn ku ne war am nga lu mën a tal dem sa kër wala nga am foo mën a dem ndogoo foofu mais defoo ko da ngay préférer sax yàqanti suba jot sax pour nga dajewaat fii nii pour mun a nekkaat fii ak équipe bi mu doon loo xam daal je suis fier quoi parce que 3 ans ba léegi du 2 ans quoi du 1 an du 3 mois parce que depuis 3 ans ba léegi ñu ngi fi ba léegi dara changé bi année bi ñëw mii gën a neex xam nga ñu koy gën a bëgg te su ma toogee nii sama ne tey le 19 bi sax du ma bëgg a doyal dama naa kon weer baa ngi jeex parce que tellement amour bi ngay am fii nii at bëgg bi at daje bii nii dafa neex goo xam doo bëgg sa mu gaaw a jeex merci beaucoup Khalid ñoo ngi taxaw ak benn membre boo xam ne tamit si waa Bidew Events la bokk ñu nag ngeen ko xam si madame salaamaaleykum. maaleykum salaam ñu ngi leen di nuyu bu baax waa Wassare TV di leen remercier aussi si teew yi ngeen di teew chaque jour si ndogu yi parce que c'est pas facile donc voilà comme ni ngeen ko gisee Bidew Events moom benn association la boo xam ne ci kii rek lay dox maanaam social c'est 100% social. donc chaque année nii lañ koy defee voilà du lundi au samedi fii la ñuy joxe ndogu chaque jour di def suñu kémt lay kàttan tamit pour di ko matale chaque jour parce que du lu yomb ngay regrouper plus de 100 personnes di leen jox ndogu chaque jour di tëbal benn fan. donc voilà ñuy ñaan képp koo xam ne tamit mën na si ñëw appuyer que ça soit les hommes de bonne volonté et tout ñu ngi leen di ñaan ñu ñëw participer si parce que affaire yi tamit. yomb na yombul donc dañuy débrouiller rek parce que fii kenn ku ne kenn mënul ñenn ñi dañuy jàng ñenn ñi seen liggéey voilà mooy loolu donc voilà ñu ngi leen di ñaan ñu gën a taxaw ci affaire yi et aussi di remercier waa Bidew Events membres yi nga xam ne ñoo ne ci kaw comme Iso nga xam ne mooy président bi di remercier Mariam Diallo nga xam ne ñoom toujours même bu fi gars yi nekkul sax ñoom ñoo fiy nekk assister xam nga teew duñu xaar leen ci kenn toujours ñu ngi fi à l'heure donc ñu ngi leen di remercier bu baax di remercier membre Bidew Events yëpp ak ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy teew chaque jour fii di ndogu si parce que mënoon nañ koo defar duñu gis kenn te kon bu boobaa day nekk échec si ñun mais comme que ñu ngi gis ay nit chaque jour dañ koy sante yàlla bu baax di ñaan yàlla aussi chaque année muy gën a yokku bañ koy def ay mën a ñëpp di si xàcc voilà. alors comme que sama deuxième question tontu nga ko léegi question boo waroon posé Iso moom laa lay posé dañ doon gis à chaque fois bu ngeen invité ay artistes day nekk peut-être ñoo xam ne dëkk nañ Bawol wala Diourbel alors tey ngeen choisir waa Akhlou Brick Paradise pourquoi ce choix là. waaw parce que nous sommes universels. waa Bawol lañ vraiment et comme li ñu wax bala ngaa laax jaay da ngay laax lekk ba pare donc c'est vrai que invité nañ waa Mbour mais avant ñu leen di invité waa Diourbel lañ njëkkee ba pare voilà dañuy invité waa Diourbel ba ñu mat donc ñu soog a dugg ci région yi Mbour xam nga Saint-Louis feneen ak feneen fu ñu mën a am invité parce que aussi loolu day tax gars yi gën a mën a en fait teew ci affaire yi parce que dinañ gis ne gars yi kat ñu ngi góorgóorlu ñu ngi débrouiller wu et tout pour du décrocher yenn invité parce que c'est pas facile aussi nga déplacer nit dëkk ak dëkk Mbour ak Dakar sori na soriwul mais temps amul te ay artistes lañ bu leen neexoon ñu invité leen ñu bañ mais woo nañ leen ñu ñëw même bu dee benn 30 minutes lañ passé ak ñun sax ça fait plaisir parce que voilà nit yi kontaan nañ ci am na ci ñoo xam ne profité wu nañ ci photo wu ak ñoom waxtaan ak ñoom xam nga partager ak ñoom donc loolu tamit vraiment c'est quelque chose voilà nous sommes universels. fu nekk la ñuy fële tey mën nañ xëy nga gis ñu feneen ñu indi Daljo wala ñu indi keneen ku gën a garaaw donc mooy loolu. merci beaucoup allez merci. alors Khadija ñu ngi lay nuyu. maa leen di fay. ana mbir mi nga yoroon. delloo na ko. alors sànq Iso finance ñoo ngi si 19e journée financièrement est-ce que maanaam fu mu toll nii du métti si yéen wala na ngeen ko gérer ba xam ne peut-être mun ngeen problème yu bëri bee ko doon am du ngeen ko am.
ah genre même su fekkee financièrement dina tar mais dañuy jàppalante suñu biir en fait parce que ñun waa Diourbel lañ am te lépp loo xamante ni waa Diourbel dañ koy def ñun dañ ciy def suñu kéemtalaay kàttan lu ñu am ak lu ñu amul yëpp dañ ko siy def pour affaire bi mën a dox ndax social lañ wax képp ku nekk lu mu am mën na ko andi ñu jàppalante suñu biir pour mu affaire bi mën a jëm kanam daal. merci beaucoup. Mamadou ñu ngi lay nuyu. voilà maa ngi lay fay journaliste bi waa Wassare TV maa ngi leen di nuyu bu baax di leen sant tamit. di bàyyi nga présenté wu. bon man maa ngi tudd Mamadou Gueye nekk étudiant à la licence 3 département portugais nekk le chargé de la communication de la liste apte amicale pour tous les étudiants voilà di yëngu fi nga xamante ne suñu résidence Diourbel la quoi. alors kon tey da nga ñëw soutenir maanaam ñoo xam ne yéen a bokk dëkk. bah oui parce que waa Bidew Events donc Diourbel lañ sosoo suñuy grand lañ suñuy xar lañ. En fait ñu gis ñu yëngatu ci li nga xamante mooy wàllum solidarité ak wàllum social ñun dañuy sawar ànd ak ñoom parce que avant tout am na suñuy membres yoo xamante ne nii ñu ngi woon ci Bidew Events ba dara doonul dara avant liste bi di taxaw ñoom foofu lañ bokkoon kon donc suñu demee ba au fur et à mesure ñu créé li nga xam ne mooy liste apte juste pour taxawu étudiants yi ci seen wàllum ay jafe-jafe ci seen wàllum soxla donc ñu gis ne Bidew Events seen vocation ak suñu vocation dafa correspondre maanaam c'est la même chose moo tax ñu ñëw ne pourquoi pas ñu ànd ak ñoom partage ak ñoom li nga xamante ne mooy seen yéene ci population bi moo tax la liste apte ñëw jéem a accéder jéem a bokk ak ñoom ñu collaborer pour mën a travailler pour mën a jàppale la population durant le mois de Ramadan. merci beaucoup frère. jaaraama ñu ngi alors ñu ngi taxawaat beneen membre boo xam ne si Bidew Events la bokk ñu naan ko Adji ñoo leen di. fay nañ la waa Wassare. donc nga pare. waa yàgg na non wóor naa kay. benn rek. alors à chaque fois dañu gis waa Bidew Events bi ñuy tëj Diourbel lañ koy defee seen préparation fu mu toll nii nu mu demee. préparation bi ñu ngi décrocher aussi ay bonne volonté parce que defe naa ne def te yàlla tax moom jarul sax nit di la woo di la wax kaay def ci. parce que li nga xamante ne mooy mois bi nga xamante ne surplus laa ko tuddee du ma ne plus mais surplus donc nga profité def ci lu baax aussi même bu Ramadan bi jeexee sax dañ ko war a continuer di def te Bidew Events nekk na benn association boo xamante ne yemul kese ci weeru koor nee naa day def ay don yoo xamante ne di ko yóbbu ci orphelinat yi te loolu ay xale ñoo koy def xale yoo xamante ne mën naa ne ñi ci am liggéey bëriwut mais teewut seen maigre moyen la ñuy jël di ko utiliser di ko def pour jàppale ñi nga xamante ne ñoom ñoo xawul am donc je lance un appel ci les bonnes volontés incha allah ñu ñëw jàppale ñu parce que affaire bi yombul mais ñu ngi def ak lépp li nga xamante ne mën nañ ko donc ñëw leen ngeen jàppale ñu gën a booloo gën a doole gën a liggéey pour jëmale affaire bi kanam aussi di leen remercier à chaque fois ci ni ngeen di def di ñëw di gën a fësal parce que daf ci am solo bu baax ñi nga xamante ne xamuñu mën a xam exactement fi ñu toll ak li ñuy def. alors programme Diourbel bi nan lay demee est-ce que yem rek maanaam ci social boobu li ñuy def rek maanaam jox ay ndogu wala dafa am leneen benn programme boo xam ne mu ngi ci biir. non Diourbel du ñu yem ci social boobu kese comme ni ma ko waxee même après koor gi dafay am yoo xamante ne dañ ko fay def donte Diourbel la ñu dëkk mais Dakar aussi la ñu nekk di liggéey di daan suñu doole te defe naa ne booy def dara fi nga nekk donc ko fay njëkkee boo paree nga dem delluwaat fa nga xamante ne fa nga soxee ko pour gën a fësal mbër yi nee naa li ñuy def yemul fii kese te aussi am na yeneen programme yoo xamante ne am na fa incha allah te di ngeen ci am lu leer. waaw incha allah donc ñu ngi leen di jaajëfal encore une fois ñëw leen massivement ngeen jàppale ñu fii ci rond-point université mais également fii ci Diourbel jaa ngeen jëf.